asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo yooyu ba noppi ñu soog a dellu si ci faram-fàcce gi. mais président la fa wax ni dafay jënd ay vivres. daf ko war a yóbbu jox ko ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen gannaaw. te loolu buy dem ñun ñoo koy def forcément parce que ñoo ko mas di def. buñ ko deful mën na réquisitionner armée mais dana sooxe ndax armée amul oto yu am boobu capacité. ñu ni kon c'est le moment ñun ñu xool lu ñu réew mi jàll. nañu mettre à disposition sunu ay outils de travail au service de la nation jaarale ko ci ministère des infrastructures bu Oumar Youm mi nga xamante ni moo lu jaboote. su ko defee ñu discuter après des modalités pratiques de la mise à disposition mais wutuñu ci dërëm alors que mënoon nañ ci wut dërëm. mais dañu jàpp ni fi réew mi toll. am na façon xaalis l'effort national. waaw am na façon xaalis yoo xam ni sax boo ko ci gañee boo koy lekk sa yaram war na taw. parce que nag amulaw tiis woo xam ni wi boo mun la dimbali ña ca nekk. waaye war nga xam li la sunu borom defal. ba nga war caa bañ a jéem a tirer profit. mais li ñu gën a jaaxal mooy dañu gis altine benn appel d'offre pour les denrées alimentaires toftal ca beneen appel d'offre pour le transport xam nga loolu day indi cacophonie. ki ni man li ma amoo néewoo ko su bari yow mën naa koo mettre ci sa disposition gis la nga def appel d'offre pour le transport moom dafay jaaxle. daf naan moom dañoo bëgg a defaral réew mi wala dañ cee bëgg a defaroo. ñun li ñu waroon def nañ ko mais amuñu pouvoir de décision. li ñu waroon a wax nañ ko sunu ministre sunu jaan wàcc na. bu fekkee nag état dafa am xaalis bu bari pour mën a fay. fa lillahi alhamd. lii moo tax ma wax ni commission gestion. Covid. dafa laaj président dénk ko ñoo xamante ni. ci dans la vie courante. ce sont ses vrais opposants. loolu mooy tax bu ëllëgee bu scandale amee kenn du ko mën a imputer. d'accord mais économiquement moom. dëkk bi dana nekk à genoux. mais dundu doomu aadama moo ko war a jiitu. man bëgguma sax ñuy privilégier xaalis ci waxtaan. fi mu ne li ñu war a waxtaane mooy naka la ñuy def ba ñi nga xamante ni ñi ngi doon liggéey mënatuñoo liggéey ña nga ca àll ba. ca localité ba ñu nekk xëy na. ku leen fa mën a dimbali nekkul fa nan la ñu mën a fexe ba sénégalais yooyu ëllëg ñun bu ñu leen xoolee dañu am kenn. xéewal la coronavirus gi mbaa du xéewal la ci ñi jiite réew meeg yenn l'homme d'affaires yi ñuy lëkkalool scandale mi ngi xeeñ ci xaalis bu bëri bi nga xam ne nguur gi mi ngi koy génne jamono ji ngir jënd dund gu mu ne da koy jàppale askan wi. nañu xool njëkk ci li ñu commandé ci ceeb am na ñaari société benn bi mi ngi tudd Aventi beneen bi tudd Afri&Co ñoom ñaar. kii gagné na 9 milliards 625 millions keneen ki gagné 8 milliards 250 millions boo boolee lépp daanaka 18 milliards ci xaalisu CFA ñaari société yooyu gagné nañ ko ci li nguur gi sàkku ci ñoom mu jaay leen ceeb. li ci tey xel nag mooy ñaari société yooyu daanaka ñoo bokk fi ñu ne ci Ndakaaru ci avenue Lamine Gueye muy 150 ak 152 avenue Lamine Gueye te ñaari société yooyu laaj bi mooy ba xam kenn nit kese moomu leen mënees na koo yaakaar ndax adresse yooyu ñu nekk fa la. restaurant bi ñuy wax Planète Kebab Ville nekk te ki moom Planète Kebab googa mi ngi tudd Ryan Hachem moom société bii di Aventi bi ñu leen wax sànq mi nga xam ni moom gagné na luy tolloog 9 milliards 625 millions francs CFA. bala ñoo xam nag ba xam beneen bi sax moo ko moom di beneen société bi ñuy wax Afri&Co moom sax dañ koo gisul ca fa ñuy bind société yi ca APIX mooy kuy créer entreprise di sos sa entreprise di ko taxawal fa nga war a bindoo ji gisuñ fa turu entreprise boobule moo tax. Mansour Faye mi nguur gi dénk dossier bii war naa gaaw a gaaw ñëw taxaw ci askan wi leeral lile amul dara luy justifier muy corona mbaa choléra amul dara lu war a tax nguur gi war a xalaata jël alali réew mi di ci def naka sudul noonu Mansour Faye mi nga xam ne goro président Macky Sall la boo seetee mooy waa ji gën a naat ci Sénégal ci buñ ko dee wax ci wàllu joxe budget ci réew mi ndax ministère am ba na mu toll rek joxoon na ko dayee woowu ñu ni déetawaay Macky Sall wëlbati ko jox ko embolom bu diis ci wàllu xeexum jàngoroy corona gi ci réew mi xool leen rek xaalis bi ñu jël ne def nañ ko ci transport ngir camions yi mën a yóbbu dund gi ci biir Sénégal luy jege 2 milliards ci xaalis CFA
te moo ne armée bi am na ay camion bu def liggéey bi yëpp sax mën naa def xaaj ba noppi sax am na ay transporteurs yuy wax ni mën nañu jël seeni camion àll ko nguur gi gratuitement duñ ci fay dara waaye déet Macky Sall ak Mansour Faye li leen gënal mooy gën a maaseel Bambak homme d'affaires yu ci mel ni Diop Sy mi nga xam ni député la ba noppi jege nguur gi tey jii député bi di Ousmane Sonko bu doon yàlla def na ni transporteur la xam ngeen ni du gagné marché bi waaye Diop Sy moom daa bëri ay malaanu kiirlaay malaanuk député malaanuk diine malaanuk politique ak malaanuk am xaalis député yii di Ousmane Sonko ak Mamadou Lamine Diallo yay nañ Sénégal gépp tey ndax wax nañ dëgg keroog bañ ne dañuy maandu ci li assemblée nationale doon jox njiitu réew mi di li ñu doon wote loi d'habilitation bi nga xam ni mooy tax président de la République di jël ay dogal jaaree ko ci li ñuy woowee ordonnance ngir dogal yi muy jël mën a gaaw ordonnance googu nag moo nuy waaj a yóbbu Sowétas ñun ñëpp. Nous reparlons de la polémique autour de l'attribution du marché de transport de l'aide alimentaire à l'homme d'affaires Diop Sy, qui est par ailleurs député à l'Assemblée nationale, ce qui constitue une violation flagrante de la loi. Propos du constitutionnaliste Ngouda Mboup. D'après lui, le code électoral ainsi que le règlement intérieur de l'Assemblée nationale lui interdit, sauf autorisation préalable du bureau de l'Assemblée. Ngouda Mboup qui est joint par El Hadj Ndaté Diop. Concernant le règlement intérieur de l'Assemblée nationale, il faut rappeler que c'est dans le cadre du prolongement même du code électoral. Et là, si on dit que sont incompatibles avec le mandat de député, les fonctions de chef d'entreprise, de président de conseil d'administration, d'administrateur délégué, de directeur général, directeur adjoint ou gérant exercé, et on cite quand même les incompatibilités, il y a aussi quand même une petite nuance apportée. D'ailleurs, c'est le dernier alinéa, parce que en réalité, les interdictions qui sont précisées par le règlement intérieur ne s'appliquent pas lorsque les fonctions concernées étaient exercées au moment de la première élection de l'intéressé. Ça veut dire que vous voyez ici, on ne fait que reprendre le code électoral. Et cela signifie tout simplement que l'exercice en cours du mandat de toute fonction nouvelle mentionnée aux deux alinéas précédents est subordonné à l'autorisation préalable du bureau de l'Assemblée nationale. Ce qui suppose tout simplement qu'ici, il faudrait forcément que le député concerné, le député en cause, soit dans l'autorisation parlementaire. Si le bureau de l'Assemblée nationale ne lui a pas autorisé l'exercice de ces nouvelles fonctions, cela signifie tout simplement qu'il y a violation et du code électoral et du règlement intérieur. Donc, en se fondant sur les articles précités, il y a une violation flagrante de la loi. Diop Sy ne devait pas soumissionner à un tel marché. Dès lors qu'un député se situe, n'est-ce pas, dans un cas flagrant d'incompatibilité, il revient à l'Assemblée nationale donc de se réunir pour le déchoir de son mandat de député parce que c'est incompatible. Et son choix devait se faire au début et l'autorisation devait être demandée. Sinon, le marché est acquis illégalement ou bien sinon, le député est en porte-à-faux avec la loi. Le constitutionnaliste Ngouda Mboup, les camions de Diop Sy donc chargés d'acheminer l'aide alimentaire à l'intérieur du pays. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa mbokk yi comme niñ leen ko waxee woon léegi rek ñu ñëw ci faram-fàcce ñaari vidéo yooyu nga xam ni moom ngeen gis léegi mel na sax ñaari ñi ko def ñëpp kenn ki ci tubaab la ko def kenn ki ci français li ñu wax ci français itam soriwul ak li ñu wax ci tubaab ci wolof donc du soxlawoo sax xëy na ñu koy wax bu tubaab bi di ko firi ñaar ñooñu nag kenn ki journaliste la bu ñëpp xam ki ci des wàllu xam-xamu loi niñ koy tëralee ci assemblée ba mu agsi ci présidence ak yépp daal moom lay jàng moom la wax kon defe naa ne kooka xam na ci dara li nga xam ne moom la ñuy waxtaane nag ak njombe la loolu tubaab di wax scandale boo xam ne bi moo xew ci réew mi scandale bi mooy lan dafa am fukki milliards ak juróom-ñett yoo xam ni moom la ñuy wax ne moom la ñu jënde ceeb pour séddale ko nit ñi man bi ma gisee ñu wane président de la république mu taxaw ci ginnaaw ceeb dama tiit ndax xam nga fii lañ fi waxoon ne autosuffisance alimentaire en riz danañ ko am at sàngam at moomu ñu waxoon romb nañ ko moom di dem ceeb boobu ñu ne ay milliards lañ ko jënde da ngay waaru ci fukki milliards ak juróom-ñett su fekkee ne foofu dong lañ ko def da nga naan kon ana ceeb ba loolu yépp beneen détail la ñu ne jox nañu ceeb bi ñaari entreprise wala bokk ñaari kër yoo xam ne ñoom ñoo ko jënd ki nga xam ne moom lañ ci tudd turam mën na nekk sénégalais dëgg-dëgg HM am na ci yu sénégalais waaye ana yeneen sénégalais yi nga xam ne mënoon nañ ci soumissionné mu mel na kon
dafa mel ne appel d'offre amul. mu dugg ba tey ci loi d'habilitation bi nga xam ne moom lañ fi doon lëmbe coow fan yee mu lëmbe réew mi. muy président de la République sañ naa def lu ko soob ci jamono yii te du ci consulter assemblée jël ci décision yooyu yépp kon mooy raq-raq yi nga xam ne moom la nit ñi doon joxoñ baaraam. nga xam ni benn entreprise bi Aventi xam nañ ko waaye Africa & Co moom waa Apix xamuñu ko mooy ñi nga xam ne ñoom fa kuy defar entreprise wala lu ni mel ca ñoom ngay dem kon lu fictif la mooy amul nga xam ni kon fa tey ndoxuma ngi foofu. ñu jógee foofu nag léegi ñëw ci nañ jël ceeb bi yóbbu ko ca ña nga xam ne ñoom ñoo ko moom. ñu dem woo benn waaye bu ñu wax Diop Sy muy député ca assemblée nationale nga xam ni loolu amu ci droit moom parce que article 113 alinéa 3 bu assemblée nationale règlement intérieur assemblée nationale moo ko tere loolu amu ci droit. loolu tubaab di wax conflit d'intérêt mooy moom mënta doon mayaada doon bakka gay yow yaay bukki yaay séddalekat bi yaay njuur yaay sàmba xoolal loolu mooy lii nga xam ni moom la ñu def noonu te loolu dañ koy tere ci réew mi noonu sax moom lu ñuy tere ci réew mi moom yàgg na fee am ndax am na fi benn waay fan yee ca ginnaaw jox nañ ko fi ay semence ci loo xam ni nii la demee te moom it assemblée nationale la nekk dañu wax ni ku mel noonu maanaam Diop Sy yor ay camion mën naa dem fa ca wàlla benn waay woo ko ne kaay jëlal ma samay bagage kaay jëlal ma sama ceeb dama ko yóbbu kaay jëlal ma sama dugub kaay jëlal ma sama gerte kaay jëlal ma sama leneen waaye kooka day doon privé mooy koo xam ni kii du bokk ci nguur waaye lépp lu bokk ci nguur képp ku nekk ci nguur amuloo droit di ca tàllal sa loxo ñu la ko cay tegal loolu moo jaaduwul. waaw léegi ana camion yi nga xam ni moom mu la armée bi am ñu mën loolu nga xam ni moom la ñu def loo Diop Sy ana camion yooyu nga xam ni do carburant rek lañ cay def mu àgg ba pare insécurité ba gën a bari parce que ay militaire a ko yor. ana transporteurs yi nga xam ni ñoom dikk nañu ci président de la république ni ko ñun yor nañu ay camion gratuitement lañ leen ko yóbbul ba fa mu jëm ñu gàntu loolu woo benn waay bu ñuy wax Diop Sy jox ko ay milliards moom ne ko yow kat liggéey bi yaa ko yelloo mbir mi lënt na sénégalais yi nag ñoom ñoo war saa yu mel ni amee ñépp taxawandoo ne lii lu mu doon parce que ñi ils nous doivent des explications dañoo warloog ñun wax mu leer wax set wala wax taq mais toog rek noppi ñu ne gummaaral am na ay nit ñu génn di lay yoo xam ni ñoo la gën a xam ni li ñuy lay yi jugul rawatina nag koo xam ni kii moom mbir mi concerné wu ko député à l'Assemblée nationale du mooy jóg di lay lii ñoom ñi nga xam ne ñooy ndey mbil ji ministre des transports ministre de l'intérieur ministre de leneen ministre des forces armées président de la république ndey mbil ji nga xam ne moom la ñu dénk suñum réew pourquoi duñu génn leeralal nit ñi lii mu taq wala mu leer bu ko deful nag bës a ngi ci bës yi parce que ñun bu ngeen yaakaaree ne taluñu leen rek ba duñu gëstu lu xew ci réew mi da ngeen di nax seen bopp yàgg naa am nag waaye jàpp naa ne nag yéen a ngi xool li gunóor te gunóor wenn der la et il fera jour incha allah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu